أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki julit yi, mbokki daara Mam Aline Diop, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyara, di leen baalu àq. Fa tabarakallah ñëwaat nañ am mbégte ak kontante ci àndaat ak yéen ci suñu émission boobu ñu gën a xam ci An-Nasiha. Ñu ci firi téere Zajrul Quloob bu suñu maam Cheikh Seyd El Hadj Malick radiyallahu ta'ala anhu, bi nga xam ne ñu ngi koy amal altine bu jot bu 19h jotee ci waxtu wii. Ñu ngi ndokkeel mbokki julit yi nga xamante ni ñu ngi topp suñu émission bi yépp, di leen ci sant, di leen ci baalu àq ci njuumte yi nga xamante ni ñu ngi koy def, waaye ñoom ñu nekk ñoo xamante ni ñu ngi jéggal njuumte yooyu. Kon insha allahu dañuy doore waat fa nga xamante ni fa lañ tegoon suñu loxo. Fi Cheikh Seyd El Hadj Malick doon waxee ci téeréem boobu nga xamante ni deñul ba tey di ñu dénk ci àdduna, waaye ak di ñu maytandikuloo li nga xamante ni mën naa yàq suñu dund àdduna, waaye li nga xamante ni tamit mën naa tax nit ki sànq bakkanam, waaye di ñu yee tamit ci mbooleem yi nga xamante ni daal àdduna nëbb na ko ci ay bonteef, waaye ak lépp loo xamante ni tamit war na jullit doxe ko ci àdduna ba nekk ku mucc ba buy dem fa yàlla mu am yóbbal bu mat yóbbal. Fa tabarakallahu foofu la suñu maam di nekk, di ñu ko sant ba tey ñu nar a continuer ci loolu. Mu ngi waxoon nag ci fi ñu taxee woon ci wàllu fen ak danger bi nga xamante ni moo ci nekk ak li mu mën a yàq, waaye am na yan façon fen mooy yi nga xamante ni bu ko nit ki defee mboolem atay islam yi yépp ñëw na ci yi nga xamante ni juróom la. Muy fen wi nga xamante ni dafa war, fen wi nga xamante ni dañ koo sopp, fen wi nga xamante ni dagan na, waaye fen wi nga xamante ni dañ koo sib. Kon bu ko defee mu ngi ñu waxal ni fen wi nga xamante ni mu war la mooy jullit bi nga xamante ni attaqué nañ ko, te soo fenul ñu faat ba kanam, nee na bu boobaa fen wa nga fay fen, fen wu war la, boo ko defee bàkkaar du la ca fekk. Waaye nee na fen dina nekk lu ñu sib mooy kañ, mooy bu ko nit ki defee ci digganteem ak soxnaam, nga dig sa soxna nangam par exemple événement tabaski jubsi na, amoo loo ñëwee sa soxna wax la nga ne ko ah ñëw ba de jënd naa ko, ma nga ca tailleur ba, wala xar mi ma la jëndal de xam naa xat-xati dëkk beeg ragal ñu jël ko problème sécurité moo tax de am na ku ma ko dénk, bu ñëwee suba la rek dinaa kondi, te fekk la ngay wax amul, mais soo ko waxul mën naa andi problème ba sëy bu yàqu man caa am. Ngir bu bis baa nag boo ko waxee fen ko ci loolu ba bis ba nga am leneen loo ko laay, nee na fen woowu de xaraamul, waaye dañ koo sib ci diggante ñaari way dencante. Waaye nee na fen wi nga xamante ni dañ koo sopp mooy fen woo xamante ni daal ay noon bëgg nañoo attaqué ay julit, nga fen fa ba tax ñu ragal daw bàyyi julit yooyu ñu mucc. Nee na waaye fen wi nga xamante ni tamit dagan na mooy fen woo xamante ni da nga koy def pour defare diggante ñaari nit yoo xamante ni seen diggante yàqu na wala yàqu nar na caa am, nga fen pour seen diggante baax. Nee na bu dul yii mu la fi tuddal nag, nee na siwa zaaka lil aalina anhu nukuru, nee na lu dul fen yii mu la fi tuddal nga xamante ni ñeent la ba ko juróomeel nag moom, nee na ñi nga xamante ni dañoo am cër ca yàlla te nam ma àgg ca yàlla de, nee na dañ koy jombale seen bopp mooy fen wu xaraam, nee na dañ koy daw di ko maytandiku ba bañ caa tàdd. Kon fa tabarakallahu foofu la ñu taxawee woon ñu doon def ab fàttali bu ndaw pour mën a duggaat ci suñu leçon tey. Kon
fatawarakallahu suñu mam cheikh sidil haji malik de ñu di ñu denk batay ci aduna ma ngay wax ni wajani neena naga maytu riya annafi ngay ngistal ci kanamu nit ñi ndax neena lolu warul julit di ngistal ci sa kanamu moromi nit neena ndax lan la nafa minhum ngistal gi ngay ngistalu ci sen kanam lulay jariñ du joge ci ñom ñew ci yow wala tamit lulen di jariñ du joge ci yow di dem ci ñom waye tamit wala durra neena lor tamit du ca nek bo xamanteni day joge ci yow di dem ci ñom wala muy joge ci ñom di ñew ci yow ma ludul la nga xamanteni yaqdi dogal nako raqib ka nga xamanteni moy fula kon bi di borom bi subhanahu wa ta'ala zaaka ci lolu kon dal neena ngistalu gi ngay ngistalu jëmele ko ci sa mbokki julit neena lolu amul ben njariñ ndax mëno ngistalo ngistalu ba man leena lor fekk yalla dogalul ci ñom dara wala ñu man la jariñ tamit fekk yow la nga bëgg ñu jariñ la ca wala lan lay jariñ neeku ci dogalu borom bi subhanahu wa ta'ala ndax yalla rek mom moy dogal kon jërul nit ki di ngistalu ci kanamu ay moromam bu ko defé lolu tamit dafa bokku ci jikko yi nga xamanteni yalla daf ko ngañi ci julit moy muy ngistalu ci kanamu nit yi muni ayan faaw ndax dana jariñ al ghayra kenen kan moy man la yan faaw ki nga xamanteni du jariñ nafsuhu bopam neena ki nga xamanteni mënul jariñ bopam kon neena naka lay jariñe kenen Cheikh Seydil Haji Malik lol la wax neena ku mënul jariñ sa bop kon bo ne man na jariñ kenen mënul nek neena wa man la yaqi durran ak ki nga xamanteni tamit mënul fegal bopam ay lor neena fa kayfa yusibu kon naka la koy fegalé kenen ko xamanteni mëno jariñ sa bop bo ne da ngay jariñ kenen da ngay wax li la neex waye ku mënta fegal sa bop lor bo ne dang koy fegal kenen tamit wax mo fi nek rek waye li nga wax mënu nek kon dal jambi na delu ci borom bi subhanahu wa ta'ala ci xal bu mëna nekke bu nekke ci xat xat nako delo yalla yalla muccel ko ci waye bu nekke ci ay banex tamit du ko te delu ci yalla ndax yalla mom moko wërsegalé banex bobu suñu mam cheikh sidil haji malik lolou lañuy bayilo xel batay motax ma ngay continue di wax ni wal ashiya'u turran qabdatullahi rabbina yusarrifuha fi ma yasha'u qarib neena wal ashiya'u mbiri de turran mbole sen qabdatullahi yalla mu ngoko ngep rabbina yalla mi nga xamanteni mom moy suñu borom kon dal lu fi am yalla ma sha'a kana wa man lam yasha' la yakun lu neex yalla mu nek te buy nek du ca sonu dina ko fun rek fa yakun comme nako yalla waxe ci alquran innama amruhu idha arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun ñun niti binda ko ni ñoy bëgg dara da ca son di ca kër kër yi di ca daj lu ne yenn saay sax lañ bëgg du ant mais borom bi subhanahu wa ta'ala bu namé dara dina ko nekkal rek mu nek motax muni wal asya'u mbiri turran mbole sen qabdatullahi mingi yalla ngep rabbina yalla mi nga xamanteni moy suñu borom yasrifuha mo koy tourner diko soppi fi ma yasha'u ci li nga xamanteni moko neex ak ni nga xamanteni non la ko neexé ak waxtu wa nga xamanteni waxtu wo wala ko sobe mom borom bi subhanahu wa ta'ala neena kharibu mom yalla dal moy ki nga xamanteni fuglu wa kon la aji contrôler la lepp lo xamanteni mo ngi dox ci mbiri jami wala mo ngi dox ci mbiri adune yep wala ci mbiri mindafon yep kon dal kenn mo fi nek kenn mo am kartan kenn mo am dole kenn mo am sañ sañu def mo am sañ sañu dindi moy subhanahu wa ta'ala fa'alun lima yurid mom moy def lu ko neex te su defé kenn du sañ ni ko lutax nga def li ak ni ko defé noko mané kon dal mbiri yep dal ci loxo borom bi subhanahu wa ta'ala la nek kon war nañ ko bayyi ci loxo yalla baña am ben man man wala ben pexé diko pexel jami wala ñu leen di nonu wala ñuy def naka sudul nonu ci suñuy digënté ñu déllo wat xel
bayyi waat suñu digënté ak suñu borom xamni mom moy saytu lepp lo xamanteni jam banki dox suba ba ngone motax muni ala bo yegul ma yegal lani nak sum'atun lolu ñuy wax ndegtel insha allah dinañ ci ñew neena mislur riya neena mok ngistal dal ñoyam wa ghibatun neena budé jew nak mom ka akali luhumil mayitina neena dafa melni ko xamanteni rek mangi lek medum ñi nga xamanteni ay way laqul lañ daño de waye nasibu mu nek ño xamanteni tamit ño bokk askan li ci suñu mam cheikh sayyidil hadi malik di wax moy neena ndegeentel momu ñuy wax neena mo ngistal dal ñoyam insha allah dinañ ko faram faacce ban xamni ñoyam neena waye budé jëw nak mom neena dafa melni ko xamanteni rek dafa tim nit ku dé ko xamanteni mbokam la di dag ci ay ciiram di lek kon wal iyaz billahi lol yal nañ ci borom bi subhanahu wa ta'ala musal insha allah dinañ junjii tuti ci jëw ba suñu benen leçon buñu ñëwé motali li nga xamanteni mom lañ wara andi ci li nga xamanteni moy jëw bu ko défé nak tay mawdo bi nga xamanteni wala lu wax bi nga xamanteni dañ ci taxaw ci niqat bi ñi taxaw tay pour jëm ci andi ay léral da fay déllu ci li nga xamanteni moy ngistal mom ak déggantal bobu nga xamanteni mom lañu wax ginaaw buñu junjé aya bi nga xamanteni moy waxtu walu jëw muni subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ni ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma aqihi mayyitan fakarihtumuhu wa taqullaha inna allaha tawwabur rahim nena borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ni e yen ga yi nga xamanteni da ngeena gem yalla wamatu fasiyene def ndigali borom bi subhanahu wa ta'ala waye maytandiku ay terem nena borom bi subhanahu wa ta'ala nen na ngeen maytandiku kafiran min adh-dhanni lu bari ci ñaaw ndort ndax ñaaw ndort ku baaxul nga rombu nit muy tok di wax nga japp ne ci yaw la nek wala muy jëf nga yaakaane yaw lay fexel lool yépp lañu l'islam di maytandiku lo te yalla jitu ci aya ba diko wax ni maytandiku len ndort lu bari ndax neena lenn ci li ñi ndortal niki neena ismun bakkar kisse lañuy jëmele da da ngay ndortu fek la nga ndortu ni mom la nit ki def wala mu koy wax wala mom lay xalat pour def ko ci yaw la jëm fekate soreena ta ak fam ko jëmele jëmu ci yaw waye nit ki nekul sax ci tay programme nga ndortu ni nak ci yaw la nek neena kon lolu nit warna ko may neena wala ta jassasu bu len di yeddonte forom be nit di wax nga tanni sa nopp yaakaar ni ki yaw lay waxal lolu julit du doxé non man nga deg sax muy wax leneen lo xamanteni bokul ak la nga yaakaani mo am mais sax yakamti ak sax wacc yoon wi la l'islam tarafel man nga dem sax lancer erreur ni ki man lay waxal wala diw lay waxal pour nga agge diw koku limu wax di dox ci ramba ca fekk lolu amul kon julli du warna maytaniku lolu waye ba ci gëna danger tamit dontele yépp baaxul neena na ngeen maytu nak ñenn ci yeen di jëw ñata def inshallah buñ ci agge dañ wax lan moy jëw waye neena ndax kenn ci yeen bëgg na lek yap moromam wo xamanteni dafa dé neena yaakar na ni kenn bëggul fekk sa morom wala sa mbokk julit wala sa mbokk askan ñu ni la diw dé dafa dé nga jël sa paaka ñew di dag ci yapo di lek neena nak nonu ngeen xamanteni non ngeen ko bañé non ngeen wara bañé li nga xamanteni mom moy jëw neena bo len ko bañé nonu nak may tandiku li yalla denk ñu ko ci aya bi ngeen paré na wattaqullaha ngeen boole ci ragal yalla gu mat sekk na ginaa bi nga may to jëf yu bon yépp neena innallaha naka mom yalla day tawwabun moy aji jéggalaté képp ko xamanteni tuub nga déllu ci mom waya rahimun mom borom bi subhanahu wa ta'ala moy yërem képp ko xamanteni tamit mom borom bi subhanahu wa ta'ala soob nako dina la yërem mom borom bi subhanahu wa ta'ala kon riya bobu ñu waxon nak
insha Allah mom lañuy ñew wax la moy lan neena ngistal buñ koy wax moy nit ko xamanteni da fay saku waccu way ci xolu nit yi waye muy wané bopam nak ci ay jikko yo xamanteni jikko yu bax la yu mu yoré mais day fexé ba diko won nit ñi ngir mu am ay jeexantal yo xamanteni dina ko am ci jëf ji nga xamanteni mom la bëgg def mu déllu ci walu diinem wala ci walu adunaam néna bu ko défé nak mu jël jëf joju déppalé ko ak ngistal néna loolu nak bu ko nit ki défé bokku na ci xéet yi nga xamanteni nit ki da koy def ngir am daraja néna li nga xamanteni moy ngistal nak yalla wacce na ci aya ndax buñ démé ci alquran borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngay wax ni ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu ma lahu ria'an nafi aw ria'an nafi buñ démé suratul baqara borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngay wax ni ya ayyuhal ladhina amanu e yen gañi gem yalla muni la tubtilu sadaqatikum bulen nenal seni sarax bil manni ci diko naw wal adha wala ngeen di ca djublu lor nit kallazi kom ki nga am koy mengale ki nga xamanteni yunfiqu malahu ma ngay dépenser alalam de diko jox nit ñi di len dimbali waye amna lum laq ca ginaaw moy lan da ca bëgg ngistal ñu ni ah diw de mo meena maye diw mo meena tabé wala diw mo meena joxe alalam diw dal mom alalam fum ko fek rek da koy joxe budé da nga djublu nak nit ñi wax ci lolu kété néna bu boba ci jëf yi nga def alal ji nga joxe ga ko ci neen dula jëriñ dara kon nit ki lu mi def rek da ko wara def ngir jëmmi borom bi subhanahu wa ta'ala waye buy saraxé sax yeen say mu neub ko comme nako yenenbi sallallahu alayhi wasallam jangale won ni mom yenenbi sallallahu alayhi wasallam bu Musa na jël di saraxé ci loxo ndé jor bi loxo chamagn bi du xam mom sallallahu alayhi wasallam lan la saraxé yalla diko waxat ci benen aya muni walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'a an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir neena gaay yi nga xamanteni dañuy dépenser seen alal ngir ngistalu ci seen digeunte nit ñi ñu ni diw mo meena maye mo meena joxe alalam neena wala yu'minuna billahi te gemuñu yalla wala bil yawmil akhir neena ñoom tamit gemuñu bisu al-akhirah neena ñoñu dal kon lu metti dal na leen dañuy joxe seen alal ngir ngistal dab na leen waye tamit ñoom gëmuñu yalla gëmuñu yonent bi waye gëmuñu tamit bis bu mujibi neena ku ñu wax Shaddad ibn Aws doon na wax ni ra'aytu rasul sallallahu alayhi wa sallam yabki fa qultu ma yubkika khala inni taqawaftu ala ummati ashirka amma innahum ya'buduna sanaman wala innahum la ya'buduna sanaman wala shamsan wala qamaran walakinnahum yura'una bi'amalihim Shaddad neena dafa tok ben bes gis yonentibi sallallahu alayhi wa sallam muy joy muni ko yonentibi sallallahu alayhi wa sallam loy joy muni dafa am luma ragal ci sama xet te lola moy lan moy bokale ana ban façon bokale le wax té néna ñom sama xéet dé ñom lima ci jaaxal ci loolu mo ñom duñu jaamu xéeram duñu jaamu jant duñu jaamu wër wayé nak ñom dañuy ngistal ci seeni jëf néna da loolu moy bokalé bi nga xamanté ni ndax borom xam xami dañuy wax ni ngistal dal mom bokalé bu neub la néna yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moko joylo wayé ñu man ci wax tamit ci lan moy li nga xamanteni moy sabab ngistal li koy sabab insha Allah bari na way dañ ci tuddu tuti rek ba ca jëk nit ki di and wala mu xarito ko xamanteni jikkom dafa ñaaw wala dafa jikko wo li nga xamanteni moy ngistal lum def rek da koy feñal ci nit ñi nonu lo dina sabab nit ki nek ko xamanteni ngistal kat lay doon neena tamit nit ki ñaka gumu ñaka xam borom bi subhanahu wa ta'ala dina waral tamit ak jëf yi niko yalla bëggee nit ki défé ko nonu bu ko nit ki réré dina tax mu nek ko xamanteni daay man day ngistal waye tamit
nit ki tamit dina bëgg lo xamanteni dafa nek ci loxoy nit yi mu bëgg ci a jot te xamul nan lay def ba jot ca mu lal pexem di ngistal pour nit ña jox ko lolu nga xamanteni mo nek ci seeni loxotim soxla ko waye tamit neena nit ki bëgg feñal kemtanam wala pouvoir bi ko yalla may mo xam lamagne wu neex la wala xam xam bu bari la wala alal la wala daraja la yalla may ko ko nit ki bëgg ko feñal nak dina tax muy wan nit ñi loolu nak bam yobbe ko ci mu nekk ko xamanteni day ngistal ci ay jëfam neena nit ki tamit bu réré wala mu taggan ba xamul jeexintal yi nga xamanteni ngistal ak ndeggantal dina ko def neena man na tax nit ki tamit mu jural ko li nga xamanteni moy mu nekk am ngistal kat waye tamit borom xam xam yi dañuy wax ginnaw lolu ñu wax la asbab yi ba pare borom xam xam yi dañuy wax ni ki nga xamanteni am ngistal kat la koku neena aljana da fay haram ci mom ndax jele nañ ci yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni innal jannata takallamat wa qalat inni haramun ala kulli baghilin wa mura'in jele nañ ci yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam muni aljana de dafa wax biñ ko ne wala ñu laaj ko lan ngay wax muni man de haram na kep ko xamanteni da nga nay do dugg ci aljana do dugg ci man waye kep ko xamanteni tamit da ngay ngistal do dugg ci man waye tamit neena ki nga xamanteni day ngistal amul lu muy jombu ci digeunte mak borom bi subhanahu wa ta'ala ndax ku ñi wax kaazim neena jeli na ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muni warna ci kep ko xamanteni am nga xel boy jëf ben jëf nga doxale kersa sa digeunte ak borom bi subhanahu wa ta'ala te mom moy lan moy jëf bi ngay jëf nga wéetal ci yalla xamni xéewal ya mëna tukké ci jëf ju baax di ngay def ci yalla kété la mëna bayé ko wayé kenen bokul ci ko xamanteni man nga ma jox xéewal kudul borom bi subhanahu wa ta'ala wayé bokku na ci tamit ki nga xamanteni day dox ci ngistal ak fayam moy sawara ndax hadith waxna ni yuja'u bil 'abdi yawm al-qiyamati qad salla fa yaqulu ya rabbi qassalaytu ibtiqa'a wajhika wa yuqalu lahu bal salait liqala ma ahsanu salatu fulan izabu bihi ila an-nar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena jambi dina ñew yowmal qiyamati mu julli ñu laaj ko mu ni yow borom bi subhanahu wa ta'ala sama julli ji dal dama ko defal ngir sakku sa jëm ji kesse neena mu melni borom bi subhanahu wa ta'ala da ko ni dedet da nga don julli ngir ñu ni diw de xol len julli diw gi ni mu mel wala xol len julli diw gi ni mu rafeté néna daal ni malaakai jël len ko ngeen yobbu ko sawar muni yanent bi sallallahu alayhi wa sallam delu na don waxat ni la ta'mal shay'an min al-khayri ria'an wala tad'a haya'an néna bul jëf ben jëf bo xamanteni aw yiw la nga namu ca ngistal ndax bu ca ngistal duggé rek jëf joju yaqun néna bul bayyi dara nak bañ ko def ngir lan da nga am kersar ragal ni boko defé nit ñi dinañ wax li ak le te fekk loolu deug la neexna yalla neexna borom bi subhanahu wa ta'ala néna ghazali néna ngistal dal huwa talabul jahi wal manzilati bil ibadat néna moy nga sakku daraja ak waccu way bu koy bo xamanteni yang koy sakko ci lan ci jaamu yalla yi damay dem jakaja pour ñu ni diw de aka mana dem jakka bu de lool la ci jublu bu boba ngistal duguna waye tamit damay jang alquran di wax ci kaw bëgg ñu ni diw de mo mokal alquran wala mo neex baat bu de lool la ci jublu ngistal duguna motax hafiz ibnu hajar neena wa izharul ibadat li qasdi ru'yati an-nas fayahmudu sahibaha neena ngistal dal moy nit ki feñal jaamu yalla ngir nako nit ñi gis daat koy sante ci lolu waye gëreem ki nga xamanteni mo def jaamu yalla bobu neena bok nit ki defé lolu neena lolu ngistal la buñuy wax borom xam xam ñi ngay continuer di wax batay ni
ngistal moy nit ki jëf bo xamanteni ab top yalla la wala mu bayyi lo xamanteni moy yalla la mais mu gestu nak xol ba xam lan la ko nit ki ñi di wax ci lolu neena bu fekke di xol observation yi ba nit ñi di def ci ay jëfëm wala bayyi gam bayyi li naqari yalla wala def gam def li neex yalla neena bu le da ca xaar ay observation yu joge ci nit yi neena boba ngistal duggu na ci kon dal dañuy gis ni jamm bi lepp lo xamanteni da koy def nako def rek te borom bi subhanahu wa ta'ala tax insha allah dañuy wax lan moy takale digeunte ngistal ak degeuntal ñu continuer ben abiyat bi nga xamanteni mo dess ci suñu leçon tay daane ko fofu ba benen yon insha allah neena li len takale ci digeunte ngistal ak degeuntal li kesse la lu gatt la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala lol wax na ci hadith ni man sama Allah bihi wa man yura'i Allah bihi neena kep ku degeuntel beug rek degeuntel neena yalla dina def ci nit ñi ñu deg la yow comme lool rek nga beug yalla defal la lool neena ku beug nak ngistalu ci kanamu nit yi lo def rek ngistalu ci yalla dina la def lo def rek nit ñi gis ko ngay ngistalu ci aduna nga dox neeku ngistal kat neena degeuntel nak buñ ko de wax neena dafa joge ci baat buñu wax sami'a moy degna neena li nga xamanteni mom lañ ci djublu nak moy arriya ngistal ndax mo ngistal dal li len woutale len la budé ngistal wala budé degeuntal mom dafa aju ci yeg bi nga xamanteni nit ki mang koy am ci deg moy ki da fay jang alquran bëgg ñu deg ko wala da fay wax ci kaw di conseiller nit ñi ngir bëgg ñu deg ko mu djublu ci ngistal mu joglu ca ñu deggu ko waye bu de ngistal nak neena da fay aju ci li nga xamanteni moy gis nit ki day dem jakkaje di waxu di dem ak ñew bëgg ñu gis ko ni ki mom mo aka mëna dem jakk muy saraxé bëgg ñu gis ko ni diw mo mëna saraxé muy dimbalé bëgg ñu gis ko ni diw mo mëna dimbalé muy doxu mbokk bëgg ñu gis ko ni diw mo mëna doxu mbokk kon dal li leen wutalé moy li bé dafa aju ci walu degg muy deggantal bi dafa aju ci walu gis di moy ngistal kon lolu moy sen différence ñom ñaar neena war riya'u yakunu fil a'mal allati taraha tara al insan ka salat wa sadaqati wa nahwa neena kon bu la waxe ngistal dafa nek ci jëf yi nga xamanteni doomu adama bi da koy def ñukoy gis niki julli saraxé ak yenen yu melni yoyu loyena lolu moy li nga xamanteni mo wutale ngistal ak deggantal kon suñu mam cheikh sidil haji malik ma ngay continuer di wax ni wa man la yujanib ghibatan nati dahrahu sayulhiquhu yawmal jazaa'i nahibu neena suñu mam cheikh sidil haji malik neena kep ko xamanteni maytandikul di jew nit ñi diiru jamono moy fu mu tollu rek ma ngay jew nit yi di leen wax lu nekk mu sax ci jamono bi yépp di leen jew rek di leen wax lu nekk di leen def lu ne dal di jew rek lu mëna tek ci seen deri fu nit nekkul rek bu ñëwé nekk fa ci deru nit fu mu tok man ci deri jambari neena koku sayul haqquhu dana ko dab nahibun ay tuma yu metti wala ay alkande yu metti neena kagn yawmal jazaa'i bis ba nga xamanteni yalla dina régler mbiri jam yep ki nga xamanteni ñew na mom doon jew di wax nit ñi naka sudul nona neena kon bis boba dal neena ay njaqare ak ay alkande ak ay natu neena dina dab koku nga xamanteni mo nek di jew kat bis ba nga xamanteni yalla dina régler mbiri jam yépp lu ci djub ñu santé ko yalla lu ci deng ñu xamni mata dig doomu adama la bu amane yene wax lu ñepp mana deg allahumma nas'aluka bismikal azam ladhi idha su'ila bihi a'tait wa idha du'iyat bihi ajabt ya ahadu ya samadu ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad نسأل اللهم أن ترزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم وشوق إلى لقائك في خير ضراء مضرة ولا فتنة مدلة يا سميع يا عليم وفقنا الله جميعا لخدمة دينه
ودعوتي إلى طريق الحق ودمتم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.